képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. ci Sénégal moom Guédiawaye fi ëpp doole Touba ndax Guédiawaye dafa am ay commune moom ville la am ay commune ci biir Touba daanaka ba léegi ñi ngi ci ay communauté rurale daanaka commune la Touba Sénégal gépp am léegi waaye daanaka ci àtte communauté rurale lañ nekk jàpp naa ne découpage administratif war naa amaat ci biir Touba loolu défi la ndax dëkk bi yëpp benn structure mënu koo gérer di xam lépp di jaar yoon dañoo war a xaaj mbir mi def ko ay pôle lu mu gàtt dëkk bi war naa am juróomi pôle yoo xamante ne fenn fu nekk day am commune boppam ba noppi am commune de la ville nag boo xamante ne ñoom Baye Babacar ñoo koy jiite ñoo cay nekk xëy na mën naa am ñoom nekk ki dafay dëkk bi waaye jàpp naa ne li génn corniche bu njëkk bi maanaam li tàmbalee Madiana jàpp Jannatu Mahwa yéeg ba Touba Fall jëm na le dafa war a am commune boppam li tàmbalee Aliya jëm si di yëpp am commune boppam li génn Ndaamaatu jëm na le ba ca kaw dafa war a am commune boppam li jëm ay ngiraanee rek fa ndox mi gën a sonal waa Fetto ñooñu dañoo war a am seen commune bopp mu nekk juróomi commune ci dëkk bi yoo xamante dañu am commune de la ville boo xamante ne moo nekk bu central boo xamante ne ñoom ñëpp dañuy am dañu am ay compétence yoo xamante dañ koy séddoo loolu bu amut jafe-jafe mooy am fii li ñuy wax ay délégué de quartier yooyu la ñuy wax nga xam ne Guédé am na koo xam ne mooy délégué de quartier bi Touba maanaam day mel na ñun xamuñ vitesse su dëkk bi fii dañoo nekk ci benn barab te xamuñ liñ nekk lu mu doon daanaka parce que rôle yi ñu joxe ci dëkk bi da koo weesu bu yàgg daanaka am na ci commune d'arrondissement yoo xamante ne xaw nañoo daanaka Touba mën na leen a fukkate te seen organisation intérieure sur le plan organisationnel étatique moo ëpp doole Touba bu ñu koy peesee ci luwaayu Sénégal loolu du yoon sëñ bi loolu du yoon te loolu mbirum àdduna la bu ñu lijjanti te niñ ko mën a lijjantee xam nañ ko jàpp naa ne war nañu egg foofu loolu jàpp naa ne bu ñu ko proposé ci solution ci autorité ak wàllu gouvernance interne dana ci doy. am na beneen défi mooy défi de l'eau foofu laay tënkee sëñ Abdou Khadir mi ngi may soñ rek foofu laay tënkee défi de l'eau ndox mi ñaari xaaj la ndox mi ñu naan ak ndox mi nga xamante ne mooy ndoxu usé mi nga xam dañ ko utiliser ba noppi mi ñu utiliser ba noppi ndoxu taw bi mën na cee dugg ak ndox yi nga xamante ne ndoxi raxasit la ak ndoxi foos ak ndox mi ñu naan dëgg-dëgg man jàpp naa ne ci sama xel 36 wala 39 forages yi nekk biir Touba mënu fee am ba noppi Touba di manqué ndox wala muy mar loolu moom dama jàpp ne incompétence totale moo ci am loolu laa jàpp boobu may gis nag leneen lu ko mën a layal daal yënul maanaa Mbacke li muy Mbacke genn daanaka ñaari forage moo koy alimenté Mbacke gépp Touba sur le plan organisation bu ñu góorgóorlu woon ba mu génn ci loxoy OFOR jëm ci Sen'Eau wala organisation yoo xam dañu jàpp ne ab ville lañ ñuy jàpp village lay seere moom ay forage yoo xam ne ay village bu dee ab ville lu ñu jàppee ab ville waa Sen'Eau ñoo koy gérer Touba ay OFOR lañ ñuy am ak ay kii dégg naa ñoo am ay reetat ak yooyu waaye yooyu dëgg-dëgg daal dañoo bëgg te dox daal la yaakaar ndax lii may wax nii yéen ñëpp yéen a ma gën a xam te ñu bëri ñoo ma ci ëpp man waaw ñu bëri ñoo ma gën a rafetum xel moom te xëy na li may jàng li muy kii ni mu néewee am na ñoo xamante ne ñoo ma raw foofu dàq maa jàngat ak synthétiser ci ay mbir ñun ñëpp ñoo xam lu ñu dund la c'est du vécu la ñun ñëpp ñoo koy dund lan moo tax mënuñ ci wut saafara loolu beneen jafe-jafe la li ma ci proposé mooy ñu am ay plan yoo xamante ne du nekk plan yu sorxo mooy ñun dañoo bëgg ay taf yëngal par exemple bu màggal gi jubsee dañuy fekk fenn ñu tàppal fa def nangam ak yooyu ñun ñëpp xam nañ ne ay tappale la ñun ñëpp ñu dëkk Touba ñëpp xam nañ ne foofu dañuy dem ñëw fa ay tappale bu yàlla dogalee ba mu sës ci màggal gi lool te ñu gasoon ko sax war koo xaw a suulaale bu sësee ci màggal gi loolu mëntuñ koo suul foofu moom noppi naa suulu moom xanaa waa koñ ba fexe ba góorgóorlu sotti fa ab seretub xeer mu tay tayal ko waaye noppi nañ ci moom ba màggalug déwén incha allah
loolu jàpp naa ne damaa jàpp ne dañoo war a am plan d'urbanisation boo xamante ne dañ koy wutal ay objectifs yu élargir bañ koo wutal rek mu nekk loo xamante ne dañ naan nawetu ren bii dañoo bëgg mu def nangam waaye dañuy wut ay plan loolu nag am na ñu ko jàngat nit ñi fexe ba génn ndox mi wax ko suñ jiw mu ànd ci ñu tàmbali koo doxal loolu dañ cee war a jug moom daar tàmbali di structurer li ñuy liggéey mu nekk liggéey yoo xamante ne yu ñuy teg ci aw yoon la te loolu li koy permettre ñu am ko mooy am statut spécial bu Touba boo xamante ne mooy am ay texte ak ay règlement yu tënk dëkk bi ñoo xam ne nii lañ bëgg a doxee fii lañ bëgg a jëm lii itam moo taxoon Sëñ Touba sanc ko te ñun ñooy responsable yi war a sàmmale Sëñ Touba ndono loolu wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.